أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. سما دومي سما بوكي تاريخي سما صوبي ما بوكل سيري مصطفى ما ني لين دي نويو دي لين زيارة دي لين بال اك دي لين بارو اك تي وير كور بي دي نيان يالا سبحانه وتعالى nga xamni moy borom jamm yi yalla ñu boole jamm ah ngeen ñewon fi tay ngir yalla top sama digënté ak serigne mustapha si top bobu ngeen ci top ñu bëgg leen ci wax rek lu ñu doon dund ak mom ak lu ñu xam ci mom mom serigne mustapha man mi xalé yi sét ci tay may soxna jenn joom dëkk fii tuyaawoon kër xaali bokkoon ci troupe théâtral bu Serigne Moustapha Sy bi mu jiite woon fii ci tuyaawoon bi ñu gën maa xamee ci Sokhia ndax moo ma ko tuddee woon daal dama tooñ nag bu ma nee Sokhia ma ne Mbacke mu naan léeg-léeg mu di ma toog ñetti fan di ma woyu soxna naata Mbacke ci kafam ga ci bëgg nit may and ak mom ci kéman yi mu jëk wone ci sama jëm ci may and ak mom bu ñu togga moy Sokhia yalla la yalla may jëkër tidiane ci barkeb Serigne Babacar Sy mané ko amine wante nak borom nga ma ñaanal jëkër murid mu ma jëkër tidiane ko wax nga ko nak jëkër tidiane ngay am mu neex la mu naqal la wane Serigne Babacar nangul na ma jëkër tidiane ngay am mané ko bëgg na ñu daw quelque temps ñu mayama bi may am at ak juroom benn weer ci Serigne Moustapha ci lan ma maye ki ñu ma may di Seydou Alhadji Abdou ñu tudd ko Serigne Omar Cissé Pir bi ma demee ma ne ko dañu ma maye keroog alxames daf ma ne ku ñu la may ma ne ko Omar Cissé la tudd mooy borom photo bi ngeen di gis ma ne ko Serigne Omar Cissé lañ ko pir la mu pir lañ ko tuddee Serigne Abdou Aziz bay la ci mom Alhadji Abdou bu mak mune alhamdullahi rabbil alamin Serigne Babacar Sy luma ko sant ci aduna kumu neex kumu naxare day am ñuy daw buma seeni nopp buma setu ba setu ba am ñett weer dew ma ci troupe bi mu yoni ko ni wax ayda lum buma juumul bu andul ak nday ñaan and na keneen dal ñett lam ñu ñew fekk ma ci neeg bobu ma leen dugulon sank ñima Serigne Moustapha neena seytu gi doy na gëj nga ci troupe bi te nga am rôle yo fu wara jouer neena nga ñew répétition sama borom kër jog fi mu toog te doon ne bo demee neex sama jabar bayina ay de luum ko bari won kersa yalla ko yalla yeeram mu dal di jog ne ma Sokhia ñu ngi dem ma gunge leen ma ci buntu bi ñëwaat ne ko Cissé li nga wax nag mu ma bàyyi nga wax na la ko muy dimanche ci guddi ba sa di altina fajar moo mu dem ca tàkkusaan nga man ma dem kër gu mag fekk leen salle de répétition Serigne Moustapha di ma xool rek ma xam ne dafa tàng jër répétition tasagul sax mu def nii ay kay téere daal di ñëw ba tolloog ma ne ma Sokhia bari ngay ñibbi nga jaar kër néeg ba muy fii Iran dëkk tey ñu dem ma daal dugg rek toog xamoon naa ko nag waaw ma xool kanamam rek xam ne am na lu ma bëgg a wax mu ma Sokhia ki ñu la may moo la ne nga bàyyi théâtre ma ne ko amu ma barke Serigne Babacar Sy doo ko téeñ ma ne koy Serigne Moustapha sama borom kër bi ni ma ko bëggee nga amu doo ko téeñ mu ma doo ko téeñ waa kër Serigne xamul ni moom Serigne Babacar Sy moo la ko may ndax yow Sokhia da ngaa baax bëgg Serigne Babacar bëgg njabootam ñu ñaanal la ba nga dugg ci njabootu Serigne Babacar Sy njabootu Serigne Babacar googu bëgg la tere njabootu Serigne Babacar doo ko téeñ ci may takk loolu wala ma xoon am te ñu mas a nekk ngaay may julli takkusaan Serigne Mansour ne ma Sokhia julli nga ba pare
man ko amul ma kay ma ñew mu nako bax nga bëgg bëgg serigne babakar heure bo andé gonul jigen yi ya ko ci jëkka woné moy japp ak julli ak sella soxiya ken gënul serigne mustapha dal yo xam de ko ni ne ko soxiya tanef la ku bax la ki dafa bok ci ñu muy wax bo xam wax bi dafa reuy ki dafa bok ci ñu may ndamo lool biko titako daf mari won soxiya mu am da nga bëgg julli té da nga téna bëgg kurus yow dama bëgg na jang fatima dekk man ko isimu safa mama jangal fatima dekk la wax ma jang fatiya ba nopp mu ni ni mu yag bu ma soxiya yak nga ko def li ngay julli yep mokku lu fatiya bu normal ak ni nga bëgge julli dama bëgg heure bu répétition ta saté nga ñew sama kër ma lay jangal bu 8h nga ñibi man ko kon ñu ray ma 7h donc bu ma féké fi may gën ñu bëgg ma ray mu ne ma barké serigne babakar si di nga fa ñew di jang bis bu ne 9h ci guddi boko doon ñibi kenn du lañ fo dem man ko mo Omar Diallo rek koku nga xamni sama yaay mu ne soxiya bu répétition ta saté ñew ma jangal fofé ñu tok fa la ma daal jangal fatiha mu daal dugg sans bop mu mukk ru mukk ah man na essayé répétition tas ma dem kërëm bu dima jangal ba ay 8h demi ay 9h ma daal ñëw dama rom sama ay fitiyet bi dama xol sax Omar Diallo duma dama ñëw ba tedd muy soga ñëw wala ma ñëw ba rër muy soga ñëw té mom bu duggé ci kër gi rek ara soxna jenn ara ci ana sey ndoy yel doon wax xolal ma di ko def ñaari wër yalla yo xam nit ñewuma fo demo bobu lolu rek man na jomal kuy jombe bo fa toge nak lu neeg bi bari bari nit so ne kan kan mën la ubbil soxiya bu ubbe moy man ku ne kan mën na ubbil khalifa mbay la bo ubbe moy man moy ko ben bis may genn ci neeg bi rek sama loxu rettima buntu bi ni kak ma deg asne ah ma dal ubbi wat di xol as di wax ah defal dama ko kañ seug soufane mo dugata ni xoma li ngeen tek dakoy degam den wala senegal dakoy deg kon dama fex lu ma xam ma dal dugat mo soxiya nit day service utam ngay sanni buntu utam ngay sanni buntu as dal sama papa serigne cheikh buntu bu frappe rek moy premier mbagnam ci aduna serigne moustapha ne ko ak nit ku nité wul serigne cheikh neena bëgg na nit mais nit ku nité té ku nité wul moy def lu né motax sama bay bëggul ku nité wul mara du ko né kon de man koy tu bu may lu wax rek gani man koy tu bu sanéti buntu service wul man ko dootuma ko def kay ma genn dem jala doxé fim né xalé bu tout sax bu nekkon ci dégg bi bu ma koy tejj dama koy tejj ndank bu may dugg dama yé duggal ndank fu né nak ci aduna man na fa téw wax ñu déggluma ndax ma ng ko jàng ci serigne moustapha kenn duma né kula ko laaj kenn duma né lu ci sa yoon kenn duma né kula ko la ci boré parce que ni mu doon doxalé ci aduna la xam koku moy serigne moustapha si jëm ju oyof té du and ak rew té du and ak deggul yow serigne moustapha bu la ni won taxawul ci buntu bi bu kenn duggu sa yaay sax bu di kenn do duggu fi la jikko xel le serigne moustapha espark mo and khalifa mbay ko bay mbay do ndox munema soxiya ñun dañu son tay damay jang auto yoonu goomul la joge ñu tok munema acca jëndal ma espark sa yaay ëpp xal ci dëkk bi
ma yoni sunu ben boy tuddu abdou mu do jënd bitéru espark ñew ma jël kaas xélel le mo xalif may ñu naan ma naan suba ma la invité rer dina la won yeen kaas la ñu xélé fofu la jikko gisé kaas coupe yi melni coupe ma dem ci guddiga suba ga manam la dem man ak mom ak asi ak khalifa mbay ak benen way bo fatou trom kérok no fa réré ciéré ba salt don tane sa fi dem yonne serigne mustapha da di génné kasse né khalifa mbay kasse nuru na wouté na yondo nané boisson demb de ma seug mu ni xol ko ni meuna gaawu rousé nak ndaysan ñu andando ré rère nan boisson ak ku nekk ni bi lolu mom la len don won ci neeg bi nga xamni bobu yoon mo doon premier yoonam muni wani beug na nit bu le nit ko woné ginaaw nga xélu ko bo waxé lu neex mu tok bo woné lu ginaaw mu wax lu ko neex ñu bayé ak yalla rek serigne babakar ñu gënono son ñi ko gënono jigé ko gënono sonal wande yow ya nga bokk fenen di joggé kër xaal ñew di ñu suivre di dox suñu doxile york ay cruise ciap julli werde soxiya yalla nga ko dufa manako amine sey ma joy nak fofa ma joy nak man nak sama naqaru aduna ak buma gennu aduna tay li nga xamne momay naqare dima sonal dima déranger ci bir bammel moy ma dund ba deta toguma seigne mustapha koku moy don sama nakar benen sama nakar moko muy ko xamne yar nañu won nan nan la ni respecter sun bop avant tout so ko respecter nit ba taxna ku ma sa ne ci mom wagnina la da nga gis sax nit ñi ni xaqtaay de re serigne mustapha ni teul ko len ni seug ngel may wax day ñaan xamna ci dara de limay wax day ñaan xamna ci dara serigne mustapha def na ben keman bo xamne doy na ci netali dañu dem nguur bobu ñu ngi dal ci kër borom këru kalambay goor ga sante job te gatt moy borom këru kalambay bobu kërëm lañu dal nguur buñu ñëwé nguur serigne mustapha muy def ci ay keman du jeex buñ ci doon wax fi lañu yalla lensan kok ku gëmul serigne mustapha la mo doon borom këru kalambay ñu ñëw waral jouer mam adama tawa xal la fa war lek mais buma lekk xaar rek dama waccu ma doon owa suma lekk xaar dama waccu munuma do nitu aljana yow soxiya do nitu aljana jëm na la dimbir me munuma ci dara mun ko serigne mustapha ma bëggul xaal ci bopam bëgguma xaar mun ma bëggo xaar barke serigne babakar ci di nga bëgg xaar di yow suba mom la ñu jëw wa xaal ngay lekkat sama fit nañ sama dig bo xolal ñu dem andi xaalé ma melni fanor gay di lekk xaal di jeex di naan ndox di lekk xaal di jeex ba sama bir ni kek mu ma naka mu bëggo xaal man ko tay de lekk na xaal lekk xaal go xamni bu ma yegge ci sen ba sa ko mën dama def da boba buñ eggé may aw umu mboy ruhiyana tini arda ma ci dan aw umbo leg bat bi baxatu leg nak bëgg ma sabatu ni ma nanal nen mënu dara té buma wayul mune jox leen soxiya bobu may am aw umbo ruhiyana tini arda ansé nekkon ko bëgg Serigne Mustapha ma sa ko ben talib cheikh man ko lu metti Serigne Mustapha rek du jik asi ma ha man ko waaw da soxna asi mo bëgg Serigne Mustapha bëgg soxna asi da na toog mu ñëw ni ko tonet wëndelo Mustapha asi bu ma ray Mustapha asi togal Mustapha asi bam ko di tepp Mustapha asi ya ma lakal mo ko yalla na la yalla lak yagal lakal da nu fay baye dem borom te itamit mu am ay mustashida ma bëgg wax ci turu toutes les moustachidas.
parce que amna lo xamne su fekente ni yaangi taxaw diko wax mom su amé xamna su amul xamna tey temi dafa am ben bis may waxal ben kilifa munima yow Mustapha da fay samak mais dang ko fan xeyna fan sax lako meuna tudde batay nanguna parce que amna langage yo xamne jamono moy dem ba nu tudde ko nonu wante maniko xeyna yow nonu nga ko degge mais ku nek ak kala jak yurur ñun amna ño nga xamne epp nañu dañuy seen ñi nga xamne ñom lañu tollol té itamit xeyna nem yeen mëna wax gën ñun ñi nga xamni depuis sunu naissance ak ñom mo ak mom mi ndax té dawe taxul may wax mom xamna santu taxul way wax mom xamna kon nak amna lo nga xamni mo bu ko nit ñi gëmul ñun gëm nañu ko su ko nit ñi comprendre ñun comprendre nañu ko su ko nit ñi déggalul ñun déggal nañu kon nak ma ngi lay ñaan ci bu la dara naqareet parce que amna ño xamni ku nu gëm wala ñu déggal la kula waxati rek dafa fekk amul xam xam lolu moy li nga xamni mom la waxone mu guddu mu gatt bala ma joxe trophée bi comme ça ma wax ko ndaxte amna lo xamne kuko waxul rek do gor tey tamit ci walu wowo kuy def lo bëgg wax rek sa xol fess nga joy ko kon danañ joy ba mu doon ge mu yobale na wante nak mom mi ngi ni duma bayyi ma fen daf daan def fuma taxaw ak mom joy wante legi nitel na de sama xol dafa waw légi bu may joy xol lay joy kon nak si bu la dara naqare musnani ñepp tok mune nit da ngay sagal sa wajur serigne cheikh da no bokk bayu juruma ñepp ni mune ku ko wedd rek lak wedd liñ ko set serigne mustapha mune ku ko wedd rek lak serigne cheikh dañu bokk bay liñu am ci serigne babacar la ci am ba sax nak luko ak ndaysan ñepp ne tek ni diko xol goor yabuko jigen yabu serigne mustapha kenn ñi mako kenn duko bëtt jaal muy ko ay wajurum bay won xel ay wajurum fonko ko bayiko xel téla xam kan muy serigne mustapha serigne bob ngeen japp ci bu baax da xamne kenn gañewulen muy serigne bobu di bëgg def anniversaire ngeen ko bëgg def muy serigne bo xamne lamu xam ci serigne cheikh aduna nit dina dund jooné ak do ko xam serigne cheikh